أعوذ بالله من ميل لغير رضا ومن سدودي عما سنة أو فرضا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci Touba TV di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom defal ko fan wu gudd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko nu kawe njortam waaye di ñaanal mboolem ay rakkam itam ak njabootam gépp yàlla na sama borom sàmm leen aar leen te defal leen ndimbal ak tawféex di nuyu itam ak a ñaanal borom kër gi di jëwriñ laaj mbakki yu fay yàlla na ko suñ borom defal jàmm moom itam yéene ji sëriñ bi am ci moom ba di ko liggéeyloo mu sottal ko ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim suñu yaakaari tey bu ëllëgee mbokk yi dellusiwaat nañ kon seen jataayu Antal Karim ni ñu leen ko diggee woon ci jataay bi nga xam ne moo weesu woon muy jataay bu njëkk bi nga xam ne dañoo ñëwoon rek ngir doon leen wan si li ñu fas yéenee andi te fas yéene koo ànd ak yéen waaye itam muy jataay boo xam ne dañ koo jagleel mbindum sëriñ bi ci di ko jàngataat di ci doon leen te ñun ak yéen ci suñu diggante moo tax ni ma leen ko waxee woon dañuy soxla seeni gis-gis di soxla seeni xalaat di soxla itam seeni bëgg-bëgg ak li nga xam ne nësër ngeen ko ngir ñu mën cee ànd ak yéen ci jataay bi nga xam ne mooy Antal Karim kon jataay ñaareel bi nga xam ne danañ ci ñëw waaye mooy jataay bu njëkk bi itam jataay ñaareel bi la waaye itam mooy jataay bu njëkk bi ndax mooy jataay bi nga xam ne ci la ñuy tàmbalee xasida gu njëkk gi nga xam ne ci lañ fas yéene ànd ak yéen fas yéene koo càmbar tuuti ñu waxtaan ci tuuti ci tur wi waaye itam ci xasida gi ci boppam ak li taxoon sëriñ bi taalif ko waaye xëy na fan la ko taalifee ak lenn itam ci contenu wu xasida gi nga xam ne tey jii andil nañ leen ko te fas yéene cee ànd ak yéen ndem mooy jataay bu njëkk bi di jataay bi nga xam ne mooy jataay bu njëkk bi ci xasida yi waaye di jataay ñaareel bi moo tax ñu fas yéene leen andil xasida goo xam ne dana leen neex lool xam nañ ne muy xasida ak istigfaar la xasida ak jégglu yàlla la ndax ab jullit lépp lu muy def da caa war a jégglu da caa war a jiital tuubal suñu borom subhanahu wa taala moo tax ñu indi xasida gi ngir ñun ñu xam nan lañ war a tuubalee suñu borom nan lañ war a jéggloo suñu borom jaarale ko ci mbindum sëriñ bi waaye itam doole xasida gi ci boppam ak njariñ yi nga xam ne am na ko ci ki nga xam ne day faral di jàng xasida gi loolu lépp daañu ci insha allahu taala xasida gi mbokk yi mooy xasida gi ñuy wax tuxfatul awwah fi taxmiisi astaghfirullah di xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko taalif di xasida jéggulu yàlla xasida toroxlu xasida tuubal sa borom sëriñ bi itam da koo taalif ngir dimbali ñu ñun wan ñu yoonu tuub wan ñu yoonu istixfaar wan ñu yoon wi nga xam ne ci la ñuy jéggaloo suñu borom subhanahu wa taala waaye ku ne xam na ne moom juróom ñaar fukki at ak juróom yi nga xam ne def na ko ci kaw suuf ñu di ko gis ak a dégg kenn musta dégg mu tooñ boroomam kenn musta gis itam fu mu tooñe mbindeefum yàlla moom sëriñ bi ku matoon lim doon la woon mësta tooñ boroomam te mësta tooñ benn mbindeefub suñ borom benn jaamu bi yàlla bu mas ne sëñ Tuubaa mas na maa def lii te naqari na ma mësta am waaw te itam nag li mu waxoon ne nafaani wa biya yanfaul wara njariñul mbindeef yépp ci man la nekk ku suñ borom di jariñ tey ak ëllëg ci man mii la lay jariñe loolu moom wane na ko ci kaw suuf dox na ko wax na ko jëf na ko nit ñi gis te bind na ko bàyyi fi kon kooki njariñul kese la woon waaye daray lor amutoon ci moom wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daana fi añ bila barari sëñ Tuubaa mësta am lor mësta lor kenn mësta lor menn mbindeef loolu yi tax na kon bu defaree xasida gu mel nii ngir di jéggalu suñu borom ñu gis xeetu toroxlu gi nga xam ne mi ngi ko ciy toroxlu ci kanamu boromam subhanahu wa taala loolu mooy wan ñu aw yoon ñun ak naka la ñu war a jéggaloo suñu borom subhanahu wa taala ndeem itam moom mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo man ci mbindeef yi mooy ki nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo tànn def ko muy kenn unique moom sëñ Tuubaa amul ndend amul kenn ku mel ne moom
moom sëriñ bi moo ñu ko wax raddaliyallahu allati xat faata min al xuyóori wa misaali faata sëñ Tuubaa nee na ku mel ne man dootu leen ko gis loolu mooy awma morom ndem nag ku mel noonu ci mbaax ci jege yàlla ci mën a jaamu boroomam moo yegg fii ci tuubal boroomam kon loolu day wane ne ñun war nañoo góorgóorlu bu baax te tuubal suñu borom waaye nag def ko ci anam gi nga xam ne moom lañu ko sëriñ bi jàngale loolu mooy solos li tax ñu tànn xasida gi di tey di xasida ak astaghfirullaha di xasida goo xam ne xasida ak jéggulu la di xasida goo xam ne taxmiis la waaye mu tudd tuxfatul awwaah fii taxmiis astaghfirullah bu ñu demee ci xasida gi li ñuy njëkk a gis xasida gi nag day xasida goo xam ne d'abord sëriñ bi mi ngi ko taalif ci njëkk géej gi wax nañ ne Tuubaa la ko taalif Tuubaa la ko taalifee taalif ko it njëkk géej gi waaye di xasida goo xam ni jéggulu moo ko tax a jóg waaye ci njëlbeen gi dañuy gis suñ mag bi indi ci ay aayaat quraan yi yoo xam ne yëpp aaya jéggal la te toll na ci juróom-ñaari aaya yoo xam ne laaya ju ci nekk ci jéggalu suñu borom lay wax ci ak jéggal lay wax sëriñ bi indi ko ubbeeku xasida gi doog a ñëw nag ci biir mbokk yi noonu ñu leen ko waxee rek ci xasida gi nga xam ne mooy tuxfatul awwaah fi taxmiis astaghfirullah wax nañ leen ne leen sëriñ bi mi ngi ko taalif njëkk géej gi waaye mi ngi ko taalifee Tuubaa xasida gi itam di xasida goo xam ne xaafiya bi miimi yàlla nga xam ne boo xoolee ala shakli taxmiis boo xoolee xasida gi araf yu mujj yëpp ci miim lay jeexee ci xàbbu mujj wi bi nga xam ne moom lay tëjee ñaari bayit yi nga xam ne moo koy jiitu ngir mu mën a nekk taxmiis kon xaafiya miimi yàlla ala shakli taxmiis loolu lu ci mat a bàyyi xel la waaye itam di xasida goo xam ne itam sëriñ bi def na ci li ñuy wax luzumu ma la yalzam ci biir ay yoon bu ko defee loolu mën nañ cee joxe benn misaal rek mooy lu mel ne fi muy wax naan jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabixi fa qultu mustaghfiran rabban aluzu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi ida alamma bihi durrun min al alami bu ngeen seetloo foofu luzumu ma la yalzam la ndax nee na jismi daifun li asqaamin taxullu bihi wa baana durri wa qalbi gayru muntabihi yaa ngi gis fa qultu mustaghfiran rabban aluzu bihi astaghfirullaha munjil mustajiri bihi doog a ñëw ne ida alamma bihi durrun min al alami loolu yi luzumu ma la yalzam la boo xam ne sëriñ bi def na ko itam ci biir xasida gi waaye mu tuddee ko tuxfatul awwaah tuxfatu mooy lan tuxfatu mooy ak may mooy addiye joo xam ne dama la koo jox al awwaah sixatul mubaalaxa la boo xam ne mi ngi jóge ci li ñuy wax ta'awuh inna ibrahima la awwaahun xalim inna ibrahima la awwaahun xalim awwaah foofu la jógee sixatul mubaalaxa la min at ta'awuhi mooy koo xam ne at tawajju wa shakwa mooy li ñuy wax at tawajju wa shakwa mooy kuy binni di jàmbat soit li ngay binni da ngay binni ngir ragal yàlla léeg-léeg nga binni loo xam ne ci sa biir nga koy def ngir ragal yàlla wala nga binni ngir bàkkaar yu bari yoo xam ne dafa dajee ci yow kon bàkkaar yu bari yi nga xam ne dafa dajee ci suñu biir ci ñun te metti ñu loolu ñu bëgg koo tuub bëgg a taxalikook moom moo tax sëriñ bi ñëw indil ñu xasida gi nga xam ne mooy tuxfatul awwaah tuxfatu mooy ak may al awwaah mooy kuy bind mooy kuy binni nga xam ne mi nga jóge ci ta'awuh comme ni ma leen ko waxee léegi te loolu yi lu ci mat a bàyyi xel la ci biir xasida googu kon mbokk yi loolu lu am solo la te mat cee bàyyi xel xasida gi bari na ay ci biir ay baat yoo xam ne baat yu jafe la yoo xam ne bu ñu ko waxtu yu mayoon daañu fi ñëw jombul suñu émission bii di ñëw sax ñu ubbee ko jox leen ci ay baat yoo xam ne incha allahu taala léeg-léeg da ngeen ko gis ci xasida gi te mu mel ne lu jafe boobu bawaa ñu mën leen ko andil lu mel ne ci xasida ci njëlbeenu xasida gi muy wax naan muhammadun xayru xalqillahi albihimi yu mel noonu nga xam ne albihimi mooy firi kullihim waaw muhammadun xayru xalqillahi kullihim loolu lay firi mboolem seen mbindeef yëpp yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moo ci gën kon daal mi ngi noonu mbokk yi loolu mooy xasida tuxfatul awwaah muy xasida goo xam ne it xasida gu am doole la xasida gu bëri njariñ la xasida gu fees dell la sëñ Saliou Mbacke wax nañ ne daana wax ne moom gisul ne nit war naa mën a jëf ci àdduna bàkkaar boo xam ne war na koy mën a tax a jàng xasida tuxfatul awwaah ngir di ko jéggaloo borom waaw ñoom nag moom nanu meloon mooy jàpp nañ ne kenn ñimewut a def bàkkaar waaw kenn ñimewut a def bàkkaar
moo tax jàpp na ne xasida gu mel nii nit tooñut yàlla ci kaw suuf tooñ goo xam ne yegg na ci war a mën a mu war koo mën a jaral jël xasida gi di ko tuubee loolu day wane doolee xasida gi ko ku ñuy wax sëñ Cumbuleen Buso di mag nee na sëñ Tuubaa wax na ne dënd bépp suñ boroom a ko moom suuf sépp suñ boroom a ko moom waaye am na fu mbay gën a nangoo booba ci xasida Tuxfatul Awwaax gii la doon wax nit suuf sépp suñ boroom a ko moom inna ardiya waasi'a fa iyyaaya fa'budun kaw suuf sépp yàllaa ko moom waaye am na fu mbay gën a nangoo loolu ñi nga xam ne ay baykat lañ xam nañ ko loolu day wane ne kon lu waay tuube baax na waaye li gën a gaaw ci jéggal nit li gën a gaaw ci suñ borom jéggal nit li gën a gaaw ci raxas nit ba mu set wecc mooy xasida Tuxfatul Awwaax muy taxmiis mu waxaat moom sëñ Cumbuleen Buso nee na sëñ Tuubaa wax na ni sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ni xasida astaghfirullah xasida taxmiis gi képp ku ko jàng benn yoon ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñaar fukki junni at mi ngi mel ni ngay tooñ yàlla lu mat juróom-ñaar fukki junni at juróom-ñaar fukki junni at juróom-ñaar fukki junni at mooy 70 000 ans su ma juumut mooy 70 000 ans bakkaar yoo xam ne da nga koo def juróom-ñaar fukki junni at boo jàngi xasida Tuxfatul Awwaax fi taxmiis astaghfirullah benn yoon suñ borom jéggal la bakkaar yi sëñ Cumbuleen nee na sëñ Tuubaa ko wax loolu nag day wane kon doole xasida gi moo tax ñu jël ko andi ko tey jii ngir ñu fas yéene cee laaye biirante bu ko defee ñun itam nu man di ko jàng di tuubal suñu borom waaye itam gën a xam yoonu tuub wi ak nu ko sëriñ bi bëgg ci xam ngeen ne istixfaar it dafay loo xam ne dafa am njariñ ndax bari waa na lu nit di wuti ci wërsëg bari waa na lu nit di daw di sangu ji di dem ci xàmbu yi di dem ci séeréer yi di dem ci pël yi la gën a gaaw ci lam bëgg la koy maye mooy astaghfirullah mooy li nga xam ne day raxas doomu aadama raxas jëmmam ba mu set wecc raxas ay bakkaaram ba mu set wecc looloo tax mu am njariñ te ndab lu mu mën a doon nag boo ko raxasut ba mu set nga doog koo duy ñam woo ca def tilim ja ci nekk dana ko yàq kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax soññee na ci wax ne dee leen tuubal seen borom ndax man saa bu ma xëyee danaa tuubal sama borom téeméeri yoon kon moom mi nga xam ne maasuum la du mooy yàlla suñ borom da koo wattu du tooñ boroomam ku mel noonu buy xëy di tuubal yàlla sunu borom subhaanahu wa taala kon ñun ni naka lañ war a defee ñun ci sunu tuub ñun ñi nga xam ne dañoo dëkke ñun ci di ko tooñ ci jamono boo xam ne ñoom duñ ko tooñ kon loolu mooy njariñul tuub kon ñi nga xam ne sax dañoo bëgg wërsëg woo xam ne dafay gën a yaatu bëgg ak ubbeeku buñ saxalee dàkk ci istixfaar gii di tuubal seen borom léegi tey ñu gis ci aw yoon xam na am na góor goo xam ne nit dem na fa ca Saalum boroom xam-xam la woon nawetal ko ba nawet bi jeex ngir bëgg mu baaxee ko ab secret waaye ba nawet ba jeexee lam ko jox mooy astaghfirullah al azim képp la ko jox ko ci ab lim ci nawetub lëm loolu day wane njariñ yi nga xam ne jéggalu yàlla ak astaghfirullah am na ko kon sëriñ bi ci xasida gi ginnaaw ba mu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi dafa ubbee ay alquran wa ma tuqaddimuhu li anfusikum min xayrin tajiduhu wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi ba noppi ne huwa xayran wa a'zamu ajra huwa xayran wa a'zamu ajra lépp loo xam ne jëf ngeen ko ci aw yiw te dawal ko bu ngeen faatoo ba ñëw ci suñ borom ba ñëw ci seen borom subhanahu wa taala da ngeen ko fa fekk ak yiw wu mu mën a doon kon nag wastaghfirullaha inna allaha ghafurun rahim na ngeen jéggulu yàlla te ngeen xam ne suñu borom subhanahu wa taala ab jéggalaa kon mu teg ci beneen aayat ne walaw annahum zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasula la wajadullaha tawwaban rahima bu fekkente ne ñoom daal suñ borom moo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gaañi bu fekkente ne dañoo tooñ seen bopp tooñ yàlla tooñ sa bopp mooy tooñ yàlla tooñ yàlla mooy tooñ sa bopp tooñ suñu borom subhanahu wa taala mooy tooñ sa bopp suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu fekkente ne nag ñoom dañoo tooñ seen bopp ba ñëw ngir tuub ah kay buñ ñëwee dinañ ma fekk may ko bëri yërmande te mën a jéggale lool tey xaar jàmm bu ma jéggalu ba ma jéggal ko mu tekkee it ne afala yatubuuna ilallahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurun rahim ay waay xanaa du ngeen tuubal seen borom moom mi nga xam ne moo leen bind moom leen te di leen digal leen ngeen jaamu ko saa bu ngeen ko tooñee ngal la góorgóorlu leen fexe ba gaaw tuubal ko ndax bu ngeen ko tuubalee mu jéggal leen seeni bàkkaar teg te it ne wa man ya'mal su'an aw yaslim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahim koo xam ne dangaa def ay bàkkaar
baa nga def jëf ju ñaaw juñ lay tere loo warta def ak koo mën a doon nee na boo jéggaloo suñu borom subhanahu wa taala alquran nee na da nga fekk suñu borom muy ab jéggalaa kon di koo xam ne day sawara lool ci jéggale kon wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud loolu it beneen aaya la boo xam ne bokk na ci yi ko ubbee mooy na ngeen jéggalu suñu borom te ngeen tuubal ko te xam ne suñu borom ku bëri yërmande la te ku mën a jéggale la tegaat ci beneen aaya muy wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursilu samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimina mooy suñ borom dafay wax ak nit ñi ne leen yéen nit ñi na ngeen jéggalu seen borom te ngeen di ko tuubal fu ngeen toll loolu day bu ngeen ko defee dana wàcce ay xéewal yoo xam ne day bàyyi ko ci kaw asamaan si ñëw ci yéen mooy li ma doon wax léegi mooy ci tuub ni muy dimbale nit ki ci wërsëg ni muy dimbalee nit ki ci amam ni muy dimbalee nit ki ci ay xéewal waaw loolu moom astaghfirullah ci gën a gaaw lépp waaw daanaka temps bi ngay def ci yu baree bari boo ko defee ci istighfar ak jéggalu sa borom xaajo ji nga am suñ borom dana la ko fajal kon yooyu dafa bokk ci aaya yi nga xam ne sëriñ bi ubbee na ko juróom-ñaareel ba itam mooy fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban na ngay sàbbaal sa borom na ngay sant sa borom na nga koy jéggalu ndax moom kat ab jéggalaa kon la sëriñ bi nag teg ca labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daifu bayna yadayka muqirran ala nafsihi bidanbi wa zalal raghiban fi ghufranika wa taqabbulika lahu fi l-amali qailan imtathalan li amrik waaw sab jaam a ngi nii boo xam ne jaam bu suufe la jaam bu nangu la jaam bu wuy si la jaam boo xam ne daal li mu bëgg mooy nga jéggal ko ay bakkaaram jaam boo xam ne fu mu toll li muy mébét ak di ko sàkku ci yow mooy sa njéggal xasida gi kon loolu la ko sëriñ bi ubbee di ay aaya alxuraan yennet wala juróom-ñaari aaya teg ci labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayr kulluhu di xasida ak taxmis la taxmis xasida lay doon koo xam ne li tax ñu koy wooye taxmis mooy day nekk juróomi bind bu njëkk nag ni mu daan demee boroom xam-xam yi daan nañ ko def luñ xam la itam nag ci xam-xam ci waykat yi xam nañ ko bu baax a baax ndax bari na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne def nañ taxmis li ñuy wax taxmis ñoom def nañ ko da ngay fekk xasida goo xam ne da lay yéem benn boroom xam-xam bind ko mbaa aw bayit woo xam ne benn boroom xam-xam da koy bind mu yéem la nga jël bayit woowa wayaat ko dolli ko def ko juróomi bind nga xam ne bayit wu njëkk bi da nga ciy tofal weneen bayit wu toll ni moom ba noppi tëje ko weneen wu xàbbu mooy xaaju bayit woo xam ne mooy nekk juróomeel bi looloo tax ñu naan taxmis mooy lu ñu juróomal lu ni mel nag ku mel ne tamimul barxuusi def na ko ci xasida dëkk abu tayyibil mutanabbi ala qadri ahlil azmi tatil azaimu jël na ko def ko taxmis goo xam ne daf ko def juróomi bayit ku mel ne itam maaruf rusaafi def na ko ci xasida dëkk butrus ibrahim jël na ko moom it def ko taxmis ku mel ne itam Safiyuddin def na ko ci benn baytub samaw al nga xam ne da koo jël def ko juróomi bind yoo xam ne mbaa juróomi wala ñaari bayit ak benn xaaju bayit muy juróomi bind yoo xam ne daf ko def taxmis moom la ñuy wax taxmis mooy lu ñu juróomal loolu la sëriñ bi def xasida ak taxmis gi loolu itam dañuy fekk ku mel ne sëñ Musaa Ka itam def na ko ci sëriñ bi waaye ko xasida goo xam ne da koo taxmisal mën nañ cee joxe exemple rek ci ñaari bayit wala ñett gën kaa bari mooy boo xam ne sëñ Musaa Ka ginnaaw sëñ bi dafa mas a toog am ñu koy ziyaara biñ koy ziyaara am kenn ci ku ko gis kenn ci mbokk yi daat koy laajte ne kii kan la ñu ne ko kii day mooy sëñ Musaa Ka mu ne mi daan way dong waaw sëñ Musaa Ka mi daan way dong sëñ Musaa Ka nag loolu tax mu taalif xasida gii daat koy def xasida ak taxmis moom itam di wax ci biir xasida gi ne su ngeen dégloo tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul tëree day sewal ku baax loolu aw bayit la su ngeen déglu woon tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul tëree day sewal ku baax kuréy bay damoo néegum ndeyam mbaa baayam bu baax nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax loolu la wax ba noppi ne te moo fi wolof boo xam ne yaaram ya amti ko loolu ab taxmis la boo xoolee lu njëkk li aw bayit la li ci topp aw bayit la mu indi beneen xaaj boo xam ne moom la ko tëje bu ngeen déglu woon tey jii ma laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul terey day sewal ko baax loolu mooy wenn bayit kuréy bay damoo néegub ndeyam mbaa baayam bu baax nu sew tey damoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax loolu di ñaari bayit
mu indi nag xaaju bayit woo xam ne moom la koy tëjee muy juróom tax ñu naan ko taxmis mooy te mooy li muy wax naan temoo fii wolof boo xam ne yaaram yi am ti ko loolu yi sëñ Moussa Ka moo ko wax ci Serigne Touba waaye ci biir xasida googu it mi ngi ciy wax ne te wallahi fas naa yéene man ngoy ci ahmada doonay xayru xalqillahi ani muhammada te day loo ko wallis ñëpp tey xeeñtu la mada digal yalfandoo taalif yi tey tagg ahmada ku koy yoxamal nii leen ko man maa ngi jàpp ko ci biir itam muy wax ne di def werokaanam wow damay way di werweri di boole tagg ak mbër ma saa xol di warwari su may bëgg mis ronkoñ yol far di cer-ceri sama naw di dog saa fit wi jaaxaan di ferferi ma def waaju wét joo xam ni wéttal waraw na ko loolu di taxmis boo xam ne sëñ Moussa Ka moom itam moo ko def ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon bu ko defee li ni mel nag la sëriñ bi def ko ci baxru basit am na ñu wax ni xasida gi am nañu indi sax tur wax ni xasida gi ci cosaan ki nga xam ne moo ko moomoon mooy ku ñuy wax Abu Madiana Soayb Abu Madiana at-Tilmisani moo ko moomoon moo defoon xasida gi sëriñ bi jël ko daat koy taxmisal kon day mel ne taxmis foo ko fekk en général ci tënk lu borom xam-xam yi xam la waaye liñ ko daan def mooy fekk xasida goo xam ne wala bayit woo xam ne nit a koy def mu yéem la neex lool nga jël ko wayaat ko dolli ci ay bayit def ko taxmis muy juróomi bayit ba tax ñu naan ko taxmis kon rim bi nga xam ne ci la sëriñ bi def xasida gi mooy rim bi ñuy wax basit baxar basit ci la sëriñ bi def xasida gi daat koy jël nag taxmisal ko mooy alhamdulillahi dil gufraani wal karami summa salaamaani addal xalqi kullihimi ala lasi saada fi l arbai wal ajami muhammadin xayru xalqillahi albahimi man nartaji awnuhu fi l hawli wal niqami loolu mooy juróomi kon da ngay gis ne lu njëkk li ñaari bayit yu njëkk yi aw bayit la wala ñaari xàbb yu njëkk yi aw bayit la ñaari yi ci topp aw bayit la mu indi nag wenn xàbb woo xam ne moom la koy tëjee mu nekk juróom yi mooy alhamdulillahi zil gufraani wal karami foofu dafa def baraaxatul istihlal li ñuy wax baraaxatul istihlal la def ndax daf ne bëreet ci xasida gi rek daal di wax fa mu jëm alhamdulillahi zil gufraani wal karami comme xasida gi xasida tuub la xasida jéggalu yàlla la bi mu sante yàlla lim njëkk a def mooy da koo melal ci jéggalaakoon bi ki nga xam ne day jéggale ku ko tooñ mu baal la da nga koy tooñ sax te doo ko jéggalu mu jéggal la te doo yëg ne jéggal na la waaw ku tedd ki nga xam ne moom jéggale rek lay def kon baraaxatul istihlal feeñ na ci njëlbeenu xasida gi moo tax mu ne alhamdulillahi zil gufraani wal karami maa ngi jéggalu yàlla mi nga xam ne mooy borom njéggal gi summa salaamaani addal xalqi kullihimi ala alladi saada fi l arbai wal ajami muhammadun xayru xalqillahi albihimi doog a ñëw nag ne man nartaji awnuhu fi l hawli wal niqami ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar moom la ñuy yaakaar ndimbalam buñ demee ba nga xam ne bis boobee muy bisub yowmal xiyam di bis bi nga xam ne bisub njàqare la bisub tiis la bisub jafe-jafe la ci képp koo xam ne nekkoo woon ci ndigalam li nga xam ne moom la doon digle su boobaa moom képp nga fay yaakaar ndimbalam ca bis boobee kon loolu yi mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi ubbee xasida googu ci taxmis ñu seetlu ci itam nag ni xasida la goo xam ne boo xoolee juróom-ñett fukki bayit la ak juróom waaye ci taxmis gi di fanweeri taxmis ak ñaar loolu am na lu mu jàpp xëy na ñoom boroom xam-xam yi dinañ ko xam ci waxaaboog ci yooyu am na lu mu ci jàpp waaw am na lu mu ci jàpp bu ko defee kon sëriñ bi ni mu ko taalifee di bayit wu njëkk wi ak wu mujj wi muy taxmis bu njëkk bi ak bu mujj bi képp moo ci amul astaghfirullah waaye taxmis bu dul boobu bu dul bu njëkk bi mbaa bu mujj bi boo ko jàngee da ngay gis ne ca xab wu mujj wa xab yu koy jiitu tuuti da nga cay fekk mu ne astaghfirullah jéggalu yàlla waaye du yem ci tudd jéggalu suñ borom waaye da koy jéggalu ba noppi benn bu ne astaghfirullah lam cay teg day doon loo xam ne melaw suñ borom la di melaw muy jëflanteeg jaam ñi ci yërmandeem melaw yërmande lay doon woo xam ne da cay jëflanteeg jaam ñi astaghfirullah mujril fulki fi zulami astaghfirullah munjil mustajiri bihi yooyu yëpp wax na ko ci biir astaghfirullah ghaffaris dunubi liman yooyu yëpp ay melo la yoo xam ne bu ne astaghfirullah ba noppi da cay teg ne maa ngi jégglu yàlla mi nga xam ne kat moom mooy dawal gaal gi nga xam ne wala bato bi nga xam ne dafa nekk ci digg géej mu la dem tëriis suñ borom mi nga xam ne moo koy dawal gaal ga di daw ba yegg fa mu jëm suñ borom moomee nga xam ne loolu ci yërmandeem la koy defee maa ngi koy jégglu maa ngi jégglu suñ borom mi nga xam ne itam moom mooy jéggalaa kon bi astaghfirullah ghaffaari zunubi
moom mooy ki nga xam ne muy jéggalaakoonu bàkkaar yi. Ghaffar moom mooy ki nga xam ne guddi bëccëg suba ngoon foo ko fekk mi ngi disponible ngir di jéggale foo ko fekk mi ngi jéggale boo ko jéggaloo rek mu jéggal la da lay jéggal sax te doo ko jéggaloo. yooyu kon suñ borom ci ay melokaanam la bokk. mu mel ne kon waxtu yi xam naa topp nañ commentaire bi ba lu ëpp ci waxtu wi dem waaye rek buñ xoolee itam li nga xam ne maa ngi leen ko doon wax léegi ci bayit bu njëkk bi kon taxmis bu njëkk bi ak bu mujj bi képp moo ci amul astaghfirullah mooy wax naa leen bu njëkk bi alhamdulilahi bi nga xam ne ubbee naa ko léegi waaye itam bayit wi nga xam ne moo mujj muy alhamdulilahi lamma qad qada watari min baadi ma kuntu da faqrin wa sa darari hamdan yukaafi mazidan minhu fi l usri summa salatu ala almuxtaari min mudari xayril bariyati min baakin wa mubtasimi loolu yi mooy xasida mooy bayit taxmis bi nga xam ne amul astaghfirullah ci biir. kon bu ko defee sëñ bi itam bu muy jégalu wax naa leen léegi bu nee astaghfirullah lam cay teg soit mu indi melaw suñ borom soit mu indi li nga xam ne mooy bakkaar yi nga xam ne moom la bëgg a tuub bakkaar yi nga xam ne moom la bëgg a tuub ginnaaw boo waxee astaghfirullah da koy waxaale moo tax ngay gis léeg-léeg mu naan astaghfirullah min wala astaghfirullah mimma loolu fu mu ko waxee rek lam cay tofal mooy loolee nga xam ne ay jëf la wala ay melo la yoo xam ne dafa yëg ne mi ngi ci moom ngir ak toroxlu mu di ko tuubal boromam moom dara nekkul ci moom lu dul lu baax ak la boromam bëgg subhaanahu wa taala waaye ñun lay wax ñun ñi nga xam ne bu ñuy tuub noonu la ñu war a tuubee. kon loolu yi mën nañ cee joxe misaal moom tam bi muy tuub itam day limaale ay cëram ci biir xasida gi da ngay gis ne da cay limaale ay cëram tàmbalee ko ci xol bi ci loxo yi ci làmmiñ yi loolu lépp da ko cay waxaale ci misaal mi ngi wax naan ci xasida gi ci misaal mi ngi wax naan sirri qabihun li don fil qalbi wal badani wa qad amata fuadi daxku ma dadani alla atubu wa naylul mawti yaqsiduni astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaani fami waaw maa ngi leen di xamal maa ngi xamal sama borom ne ko day man sama biir lu bon la waaye nag sama ngir li ko waral mooy sama xol dafa lot sama xol dafa dundatul sama yaram dafa dundatul ndax lan moo ko rey mooy reetaan ju bari ju ma nekkee daal ne man sax day dama war a tuub kon maa ngi tuubal sama borom ci li nëbbu waaye di tuubal sama borom ci li feeñ di tuubal sama borom ci li nga xam ne mi ngi ci sama xol te waru cee ne waaye di tuubal sama borom ci li may def ci sama gémmiñ te waruma ko cee def loolu yi dafa bokk ci tuub yi nga xam ne moom day mi ngi koy tuubal boromam ngir ak toroxlam uzni wa ayni lima yafdi ila darari tusxi wa tansur dunal waxsi wal ibari fa tubtu lillahi lil isgai wa nazari astaghfirullaha min sam'i wa min basari kon mi ngi tuubal yàlla ngir lan di ko tuubal ci ay noppam di dégg te waru koo dégg waaye li ay bëtam di xool te waru koo xool waaye wa min damiri wa min fikri wa min kalimi li nga xam ne sax ci sama biir maa ngi koy xalaat di ko xalam te waxuma ko jëfuma ko te loolu yi waxu te xalaatuwul loolu yi maa ngi koy tuubal suñu borom subhanahu wa taala waaye li may xalaat ci sama biir mbaa ma di ko wax ci sama làmmiñ lépp maa ngi koy tuub wa kam tajarratu fi qawli wa fi amali ala ilahi bi athamin gadat kabali min ajli da qultu lamma tubtu min xajali astaghfirullah min jurmi wa min dalali wa min kabairi athami wa min lamami loolu bokk na ci li nga xam ne tuub na ko muy ñaata yoon laa wax ci sama làmmiñ wala ci samay wax loo xam ne waruma koo wax mbaa ma jëf ko muy loo xam ne waruma koo jëf te loolu lépp dara baaxu ci moo tax ma ne kon daal maa ngi tuubal sama borom ci lépp loo xam ne mas naa koo def mbaa ma mas koo wax te muy loo xam ne waxuwul te muy loo xam ne jëfuwul di lim ay loxooma ki tànkam ba tey ci biir xasida gi di wax ne yaddi warid lii li maa yusil fata bi xadi tajni wa tamsi fa yaa gammi wa yaa nakadi lakin atubu ila rabbil wara samadi astaghfirullaha mimma qad janathu yadi dégg nga minal xataaya wa mimma aqdamat xadami ci tënk rek waxtu wi jeex na ba noppi dafay wax ne sama tànk ak samay loxo lépp mi ngi dox samay loxo mi ngi jëf loo xam ne lu ñaaw la lu ma wërta jëf la sama tànk di ko dox muy loo xam ne waruma koo dox kon maa ngi tuubal sama borom ci lépp loo xam ne samay loxo def na ko mbaa samay tànk jéego ko muy loo xam ne loxo yi waru koo def waaye itam muy loo xam ne tànk yi waru koo séq ni ay jéego te muy li neexul yàlla mu ne daal kon xat saa ani xaflati wa qubxuma xat saa ani xaflati wa qubxuma hamilat kaffi wa ma min jamii sahi xat tarakat fa xultu lamma rada nafsi gadan xasiyat astaghfirullaha mimma lam takun kasabat kaffi wa maktasabat fi mablaghil xulumi loolu itam xam naa ni lépp moom du ci xaj waaye daal sëriñ bi xasida jégglu la goo xam ne ni mu ci toroxloo di ci tuubal boromam loolu boo ko xoolee yow ci sa bopp ak tiitaange la lay jox
ci koo xam ne dund na juróom-ñett fukki at ak juróom ci kaw suuf mësta def lu naqari yàlla mësu koo wax mësta def lu naqari mbindeef mësu ko koo wax. ñi nga xam ne dañ koo tooñoon sax te mu amoon sañ-sañu mën a fayu ndax wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi ñi nga xam ne dañ koo tooñoon te mu am sañ-sañu mën a fayu sax daf ne dama jéggale te yàlla tax lakin afawtu anil a'da'i turran da wax jéggal naa samay noonu yëpp ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo leen bind lakin afawtu anil a'da'i ma safwi kalkali lakin afawtu anil a'da'i ma safwi kalkali dama jéggale ci xol bu sedd guy laa ko teg kooku mooy ki nga xam ne tey jii moom mooy jéggaloo nii boroomam loolu dañu wan nag ñun neñu kon war nañoo góorgóorlu ci tuub war a góorgóorlu ci jéggalu suñu borom waaye di ko defee ci anam goo xam ne anam toroxlu la anam gi nga xam ne mooy anam gi ko sëriñ bi di defee ci xasida Tuhfatul Awwaah gi fi taxmiisi astaghfirullah des na lu baree bari luñ préparé woon am na ci biir yenn baat yu jafe yi nga xam ne yenn mufradaat yu xaw a jafe yi la préparé woon nañ ko ngir jox leen ko dañuy xool nag ba xam jataay bi fii lañ koy yemale ci xasida gii ba beneen yoon incha allah ñu mën koo gën a yaatal bu ko defee buñ ñëwaatee ci beneen jataay indiwaat keneen xasida lu ngeen ci gis rek mbaa ngeen bëgg ko cee laaj sax mën ngeen ko cee laaj bu ko defee buñ ñëwaatee mën a tontu laaj yooyu doog a mën a wéyal waxtaan wi incha allahu taala kon xasida ngi nii goo xam ne sëriñ bi nee na ku ko jàng benn yoon ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñaar fukki junniy at sëriñ bi nee na mbay ci kaw suuf sépp suñ boroom a ko moom waaye am na fa mbay gën a nangoo xasida ak istixfaar gi nga xam ne mooy Tuhfatul Awwaah fi la mbay gën a nangoo kon kuy jéggalu yàlla li ci gën a gaaw mi ngi nii kon mbokk yi mi ngi noonu xam naa ne jataay bi tënku na lool liñ ci bëggoon a wax lépp it xasida gi xaaj bi sax waxuñu ko wax dëgg yàlla kon lu ci dëng rek na ngeen ñu ko jéggal yàkkamte gi ak yooyu waaye lu ci jubit ngeen xam ne mbaaxuk suñ borom la subhanahu wa taala ñu jox leen dox daje kon yeneen fii ak ñaari ay bis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya zal jalali ya mutahali ya khayra wali ajib